lolu am solo la rew mi ñu nek ñaara fi sank nit ñaara fi sank nit alal alal ak pal mom la ñepp deggmal di daw mom la ñepp deggmal di daw pal pal ngir aduna alal alal ngir aduna jaral na len nak lu ne yalla na ci yalla mo sat ci lo xalal xal sunu baye seydi ciow bayran sunu bayran baye abdoulay sunu papa ibou seydi bekene serigne ousseynou lay ba ci sen rakay dara musul ñaw dara musul ñaw kune sangami ne kune xam nga la yalla jox d'accord nga la yalla jox sama rom nak deugal lool lañ fi nekkoon ñom mag legi nak ku yëkëti bëgg wax leneen doxal leneen ta bay lay doxalawul lolu wallahi do nga mi dé do dem sunu doole moy ahlu bayti sayna al imam ñu nekk ben ndax mono wax ni sayna al imam yalla ko yoni sayna isa yonentela rew mi yeb aduna bi yeb dila xex ngay xexante nak seen bi amul sens sax mi ne lol amul sens te sayna al imam ko deful attention mbal mi dina lakade jeen yu terde dina am timit jeen yu def sibir ñakul fayda yalla jox ko yonente bi mukay dox bayiko fi mag ñi doxal ko ba legi ay xalé ka ciabuxé du nu dem ken du ci dem da ku ci maytuul nak do tekki dara parce que deug mom la yalla wax mom la jox bay lay mom la fi bay dama ni boy wet wetal ak deug andal ak mbolo rewo ci deug amo dara Masha Allah kon diine ji sax mi ne la kon diine ji diine concurrence diine jeukante diine wone sa bop diine yalla la diine ken ki juk tegu ci li bay lay wax yow la bay lay soxla yow la mag ñi soxla yow yaay lepp mais ku ko deful tegu wo fen dañu delo ci wat suñu bop li ñu yor jamaala yor na jamaata taxamoko dana dara doxul da nga xamul yow li nga yor sunu lepp ba ñu dox dara taxaw machallah ko xamul nak yow di nga yagga topé tok do dem ko ande yow du dem sayna al imam du tiaxan du fo yalla ko jox yonen ku ci jap namu ko waxe di nga téré ku ci jappul nak nek ci lenen du ko ciabuxé di nga tardé ñepp lay raw assalamu alaykum.